jërëjëf jërëjëf comme ni ñu ko waxee woon rek ñu jël Pape Diagne mu ngi ci yoon bi ñu ngi ci téléphone bi Pape ñu ngi lay nuyu Pape ñu ngi lay ziare bu baax nekk famille bi. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax Alioune di nuyu waa rajo bi. di nuyu population Khombole bi. di nuyu soppee xarit yeeg mbokk yeeg fan yi ñëpp rek. di wax ñëpp nag bonne heureuse année. di ñaanal ñëpp jàmm. ci at mii ñuy dugg yàlla doon at mu gën a gën ci ñëpp. parce que bii passé moom dafa war lool. waaye nag yàlla na ànd ak lépp rek benn famille. yàlla jeexal lépp luy tawaat yeeg yëpp. macha allah ñëpp delluwaat ci festa ko maa ngi ziar Khombole di ziar ñëpp vraiment lépp. jaajëf xam naa maa ngi ci plateau bi ak mën naa ni équipe rajo Siggil Jigéen yëpp monsieur bu Thier El Hadj Mamadou Mbaye ak Gissé Fallou Diouf ñun ñëpp ñu ngi ci plateau bi du ñàkk ñoom dinañ la am ay questions yu la laaj mais bi ma lay laaj rek mooy yow en tant que artiste année bii nga xamante ni moom lañ génn. donc doon nañ gis sax ngay def sargal Khombole ren contexte yi moo tax defuloo ko yaakaar naa ni dina xaw a dina jeex ñu mën a def mais gis na ne at mi jeex na te permettre kenn ku def dara yow en tant que artiste nan nga ko dundee. dëgg la waaw xam nga suñu borom yàlla. dogal na lu mu def rek da rek ñu sant yàlla bu baax. ndax Khombole defe naa ne chaque année fi lañ leen defee événement yi. mais xam naa li nga def naa ma sotti waxtaan. année bi sax naa ne ñu ko defee Khombole nag pour lim rek. dëgg la dañu bëggoon seen soraama loolu def naa ñu bari yëgoon nañu ko. muy mois de juin bi passé. waaye loolu moo nekk suñu borom. donc pandémie bi ñëw mënuñu ko def. waaye nag ba tey jóguñu ci. xam naa bu yàlla dogalee yëf yi changé rek incha allah man ci événement wu soraama bi. dinañ ko kooku ñu foog yàlla. ndax nag xam nga li ñuy wax rek mbas mi moom. li mu wax dëgg yàlla dogalu yàlla la. voilà la waaye nag li muy am bànn topp. surtout nag ci côté musique bi. wax dëgg yàlla parce que boo xoolee gars yi ngi toogoon 6 mois. jour boo xoolee koor yi yeneen côté métier yi ñoom liggéey mais aar bi daal ñoom ñoo tëj woon presque liggéey bi. alors ñu ngi dégg ni président jox na leen enveloppe bu xaw a gis est-ce que yegsi na si yéen wala yegsee ak itam bu yegsee est-ce que dina leen jëriñ dara ndax gis naa ñu yëkkati ay gàllankoor bagages. wax dëgg yàlla même ni ñu ko déggee noonu lañ ko déggee. mais nag bu njëkk bi. boo xoolee vraiment malgré que président def na teraanga bu rafet pour artiste yi. mais wax dëgg yàlla ku ci ne lañ ci war a jot mu néew mu bari jot nga ko ci. jàpp naa tamit xañ na bu yëf yi paree ni ñu ko war a doxalee. ku ci nekk liñ ci war a jot di ko ci jot. mais Aliou. waaw. affaire du soog yooyu quoi. du xaalis yooyu xam nga tey musiciens yi. seen métier moo leen gënal loolu ñu leen di ñor dëgg la teraanga la lu baax la dañ ciy sant président bi di ko ñaanal def la ko rafet. mais tey li ma jàpp man dëgg ko mooy woykat bi 100 000 francs bi koy jox. 30 000 francs bi nga am ci liggéeyam moom moo ko gënal loolu ko. maanaam kon liggéey bi moom moo solo moom moo ëpp solo maanaam bàyyi ay millions. waaye nag comme situation la bu liggéey moom kenn mu ci yàlla moom dañuy ñaan rek yàlla daa ko jeexal yàlla na ànd ak 2 millions daal dem. ba dem waaw yàlla na ko 2 millions dem. d'accord xam naa maa ngi damay bàyyi sama gars yi bu fekkee am na ay questions hélas ak Thier ñu laaj la ko laata ñu lay bàyyi nga doon. amul benn problème. donc Pape DJ Bour la de la rajo Siggil Jigéen. DJ Bour. DJ Bour laa bëgg a ñëw waaw bi leen diwuñ bu baax. DJ Bour dañ ko yàgg defar buur nag. bi mooy Bour Bawol. Bour Bawol. waaw. ndax man non seulement que Khombole gi ma dëkk. mais Bawol yëpp laay représenté fu ma toog. ndeysaan loolu xam naa ci lu bari. ndax dañ lay suivre saa su nekk. ginnaaw bi ñu la nuyoo dañu bëggoon a xam nga wax auditeurs yi auditrices yi kan mooy Pape Diagne suñu première question. waaw Pape Diagne nag boobu doy na ndongo daara la rek. boo xam ne fii la judd rek Khombole. fii la yaroo ma tënk rek. donc defe naa ne jàngee école primaire. bu école 1 laa defee primaire. ak école 2. defe naa ne woy yi tey moo yàq suma jàng. ndax bi ma daan jàng. su récréation kii nii xam nga booy rek yéen ñi fubal di doon daaxee kii mais man damay conférence damay woy. donc defe naa ne kon loolu yàgg na ci woon. donc boo Khombole boo xam ne fii la juddoo nekkul ndongo rek. waaye yàgg na nga xam ne ci yoon di góorgóorlu. kon yàlla na yàlla motali
di leen encouragé waaye suñu deuxième question moo doonoon comme que ni ko Aliou laajee léegi par rapport ak contexte Covid 19 bi. moom Pape Diagne ci lan la nekkoon dafa tëddoo rek di ñooñu ay gannaaw wala. waaw xam nga dafa tëddoo di ñooñu ay gannaaw. ça veut dire am na sax benn trace bu ñu defoon. boo xam ne ñu ngi ko jëmale ci mëkkee. mais wax dëgg yàlla. dafa génn yàggul dara sama waajuru góor wàññeeku. talatu moom promotion bi talatu moom dara. mais dinaa ne tey dara. ñu ngi préparé 2 morceaux yu war a kii incha allah. waaw incha allah. beneen bi ci topp nag. bu ci jógee xam naa ne moom bu ñu ñaan sax ñu jeex ak salaam bi jóg ngeen ñëw nag. alhamdulilah incha allah incha allah. waaw ndax nag événement bu mag boobu. bu ci jógee jàmm bu soobee yàlla comme ni ñu ko def 2 morceaux avant. bu ci jógee jàmm dina wutaat yeneen morceaux complété ko pour génne album bi incha allah. mais fa événement bi jàll ba pare. incha allah. merci ñu bàyyi la ak El Hadj Faye. El Hadj Faye. El Hadj Faye Pape maa ngi lay ziar. El Hadj Faye noo def. maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Faye bu xonq wala bu baax. bu xonq ginnaaw raay. ginnaaw raay. oui. waaw am na suñu benn membre bu tudd El Hadj Faye bu tudd suñu benn frère. waaw ñooy ànd maam moom ay xarit la. ñu ngi ziar bu baax El Hadj. xam nga sang doom la maa ngi lay ziar bu baax. kon xam nga ñu dem. waaw. xamee naa la kon. waaw am na. borom affaire bi. jeex na naan. maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. ñu ngi ziar bu baax. si at mi ne dugg yàlla matal lépp. amiin amiin mon frère. ba xam ne li nga bëgg muy mbas mi dañ ci ñëpp ànd fi ñu retrouver suñu activité. amiin waaye mon frère. question bi ma lay laaj mooy si actualité lay nekk. ndax ku ne xam ne temps yi Barsac wala Barsac dafa commencé waat. dëgg la. ndaw yëpp bàyyi lépp dem uti xanaa bitim réew. dëgg la. en tant que porteur de voix lan nga fi wax. waaw loolu nag dañu may invité récemment rek ci benn site internet. def naa ci bari phénomène bi ci nekk. maa ngi koy wax. xam nga dafa nekk lu métti. di ci masawu nag bu baax di ci jógee. ak ñi nga xam ne dañu yàlla jëlee leen ci pandémie bi yàlla na ko yërëm leen sa xel ni ci àjjana kaw ya. mais côté Barsac beeg Barsac bi. moom wax dëgg yàlla dafa nekk lu diis. gars yi nag xam naa ne dëgg la bëgg nañu tekki bëgg nañu réussir loolu lépp dëgg la comprendre nañu ci seen ñu nekk. mais nag man li ma sant rek. ku ci nekk tey 400 000 francs bi ngay jël di ko duggee gaal di ko fay. dëgg yàlla boo ko téye xool xam yoon bi ngay jaar. boo ci góorgóorlu def naa lu bëgg a defee kon bu ko def mu doon moom dara ci tool. donc bu ko yàlla defee nag ba mën a dem ci yoon bu normal. wax dëgg yàlla moom yéene nañu ko ku nekk. mais am na ci yoo xam ne wax dëgg yàlla def naa ne ay risques la parce que mën nga àgg mën nga bañ a àgg moom boo demee sa jëm bopp li nga xam ne mën ngaa àgg su bañ a àgg chance rek. waaw donc ñu ngi gis nag ñu nekk lool vraiment mais nag yal na yàlla sàmbaro mooy ñu gars yi ci xel yi ñu gën a xool li ñuy gérer ba nga xam ne rek li ñu yor pour dugg ko ci daal xool na la ci dàqalee ba business bi ba am leneen lu kawe seen bët lay dem quoi. waaw ba tey ñaareelu question bi day nekk li nga xam ne mooy Pape Diagne ban liaison la am ak waa Maris ma damay dégg Pape Diagne restaurant des Maris à chaque fois moo ko jaaree mu nekk mbégte ci man ban liaison nga am ak waa Maris boobu nga xam ne mooy ci Dakar. waaw Maris nag boîte la boo xam ne mi ngi tuddoon les Maris yàlla dogal na sax parce que jamono ji kiitul mais ñi ngi produire alizé jamono ji te alizé ku ne xam ne suñu mbokk nag moo ko moom muy Assane Ndiaye way tam ñu ngi jaay ci man vraiment faraay ëpp lu may joué mais parce que ma dugg ci almari bi dëgg yàlla comme ay artiste moom donc dañuy xool ñu naa ngi ak samedi rek ku nekk mën na ko joué mais souvent jamono ji alizé lay lu may joué loolu leen ma rek moom def naa ne moom bu ñu ko xam rek xam ne yàgg nañ ko def lu doy waar. suñu kër ga woon ñu mbokk yeeg suñu papa yi fa fekk ñu déggal sopp yi vraiment te boo loolu boo xam ne wax dëgg yàlla bu amoon njëriñ la yaa dafa dogal nag parce que dafa gis jamono ji quoi. question bu mujj day nekk comme ñaari doomu xombal dana nekk foofu di woy muy Galas ak ki nga xam ne mooy Pape Diagne ñu xam ne si le plan international ndax ñoom pare nañ ko def benn duo comme may ko waa xombal si année bii di ñëw. waaw loolu lépp dara rek xam nga loolu moom xam nga musique moom dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla ñu koy waxee chaque jour donc ñun ñëpp ay artistes lañu ay doomu xombal lañu te wax dëgg yàlla ku ci ne defe naa ne xombal rek la ñu ak say topp ñu la bëgg ñoom nag donc yëg-yëg la rek yëg-yëg la donc tey liggéey day dem ba toll boo xam ne day sentir pour def donc yéen ñëpp ko def def ko mais loolu moom bu amee tamit dina nekk lu neex dina nekk lu tax wax dëgg yàlla vraiment yàlla baax na. jërëjëf frère ñu ngi lay ñaanal jàmm. jërëjëf frère di la ñaanal tamit mbégte bu baax a baax a baax.
jaajëf moom nga ñaanal année bi nekk année bu gën ci yow gën ci ñëpp gën ci Sénégal incha allah. amiin waay moom waaw Thier moo la bëgg a laaj Thier. jërëjëf Kose. Thierno Gueye la waaw di jëboor di gën koo xam di jëboor ay dëkk mais pour Bawol la. waaw pour Bawol bi ba léegi. moo doon benn question. dëgg la. ay pour Bawol dëggul fu feneen fu doon Gueye la dëkk. Gueye bu Basirou Gueye. Gueye bu Basirou Gueye. Blin. waaw Blin. kon yow waa Kër Diagne Ba lañ ñëw nga. waaw foofu la. foofu sama kër la ndax mi ngi mën ne la. looloo am looloo maa ci xam lu bari. ko ci Gueye. looloo dégg ak ñoom daaw sama kii ak ñoom Aliou. vraiment àndal moom tamit sama kër la. tamit dëgg yàlla maa koy sotti lool. jaajëfal la bu baax a baax di la wàññi laaj rek moom projet yi lan la projet yi 2021 incha allah. waaw projet yi nag dafa naa boo déggee sax sama ngeen doon wax maa ngi koy wax sànq. xam nga yàlla dafa dogal anniversaire yi maa ngi xombal chaque année. juin bi passé ñu waroon dem Sorano loolu lu ñu kale woon la ba pare. ndax nag xam nga yàgg nañu xombal depuis 2005. li ma sama benn grand yi toog mu ne ma. fi mu ne nii nag xam nga lan moo def. waa xombal jël seen i kaar ñëw fekk si la moom. loolu kese. ndax nag yow nag bu doon xombal. wallaahi. mu ne ma ba nga taxaw ne dina présenté xombal. defe naa ne ah. dama ne kenn mënu xombal mais benn waykat yi dëkk moom loolu. ak cosaan bu demul. mu yàgg. bu yàgg wax dëgg yàlla. léegi nag defe naa ne comme ñu yéene. ñu loolu yéene nañu wax ba sax Sorano grand théâtre mais yéene nañu bëri sax. waaw. waaw loolu nag ci xeeti avancement yi la. incha allah. donc loolu moo nekkoon projet bi. mais comme situation yi ba léegi affaire yi jeexagul carrément. ñu ngi def ay soirée nag de temps en temps. di bégal fànn yi di leen woo ci bërëb yi. di leen bégal. mais événement bu mag bi ñu bëgg a songu Sorano la. mais avant Sorano nag moom laa sànq Aliou ñu ngi préparé. un morceau yi ñu war a def bu soobee yàlla. dama bëgg wax tuuti rek gars yi ci gaaw yëpp mais nañ bàyyi rek après xam naa ne. def ko exclusivité rek def ko exclusivité rek may ko rajo si jigéen ñi. léegi xam leen moom Aliou xam na ko. moo di. xam na ne sama bu ma mos a génne. bala cee benn rajo Dakar ak jot. ñu jot waa xam nga loolu moom. laaj ko na la ko wax. ndeysaan loolu la ko génne exclusivité bi. saa bu génnee. moom bari ci jënd léegi nag bu sooy paree. incha allah ñu ñaan yàlla comme ni ñu ko bëggee parce que ñu ànd ak 2020 ak yëpp dem rek. yëpp dem bu ko defee nag Sorano bi jógee ci dox yi. bés bu ñu toll yéen ñëpp di ngeen ko yëg. ku ko war a communiquer di ko communiquer parce que lépp lu ci doon xombal ciy gañewaat bu baax parce que xombal mooy amaat ndam rek. incha allah mais man di dem. xombal di ci am ci parce que man sama dëkk xombal moom. dinaa chaque jour rek dina ma koy def pour neexal maire bi. wala may neexal autorité bi li ma gëm laay wax. dama ko yàgg gëm. xombal laa bëgg ci sama xol moom laa gëm ndax ba may taxaw sax xombal. ah yàgg na yàgg rek. yàgg rek. dëgg la waaw loolu jëm. mais Aliou. waaw Pape Diagne en tant qu'artiste. lan lay bëggalee li nga xam ne mooy auditeurs et auditrices rajo Sénégal. aja ñëwal bale kooku ginaar yi bàkk naa leen doon xombal yaay loolu. moo yëngee. nit ku nekk fi nga ngay sagoo. waaye man xombal laay sagoo. Aliou Diouf dëkk fa nga dëkk di leen liggéey sopp yi. waaye man xombal mooy sama cosaan yi. kon nag nit ku nekk fi nga ngay sagoo waaw. waaye man xombal laay sagoo. macha allah ñëwoon naa xombal lay sama bari. mooy sama njëriñ. su ma amul àdduna ba ca biir fii laa ko yéen. nit ku nekk fi nga ngay sagoo fàllu kay. waaye man xombal laay sagoo. macha allah Pape. jërëjëf. Papa lekk ko ginaar yi. mais waaw boobu ana madame. jaajëf. Aja vraiment kontaan nañu bu baax. dañ lay bàyyi franchement yow. mais ana Sëñ Fallou dafa génn dafa rey. dafa génn mais ba ñu fay jaar waaw yéen ñu fi def. waaw gis nga moom dafa jëli ceeb la wutali ren quoi. dégg kooku am ñu fenn waaw. waaw moom la wutalee. ñoo fa. waaw li ma la rek mooy. donc ñun xombal rek la ñu am. xombal la ñu bëgg. xombal la ñu bëgg. wax dëgg yàlla def naa ne 2005 laa woon xombal. 2005 nag laa njëkk a def anniversaire xombal. Aliou dañu daan def anniversaire xombal bu pare. suñu xëyee duñu def dara. dëgg mais xombal laa ci jublu. bëgg bëggal sama dëkk. ndeysaan. ak
def fi loo xam ne wax dëgg yàlla dina am solo leneen li ci dox mooy muy autorité ñëpp rek ñu xam ne xombal culture bi da ci am doole maanaam muy maire bi ñëpp lu ñuy defal dañ ci sóoraale culture bi ñun dañ wax dëgg yàlla taxawuñu di demandé wala ñuy ñaan kenn li may wax chaque jour rek su ma digganteeg sama kilifa yi ci dëkk bi maa ngi ñoom biir moom ci benn baat ba lañu xam nga naa leen di woo lu ñu bari wala ma nekk ci ñoom anniversaire ma rek indil leen laaj solo ma ci kenn ci laaj yàlla xam na ko donc loolu lu am la mais dama bëgg ñu sóoraale culture bu xombal loolu nag xam naa ne kenn kaasu ko kenn ko mais il faut ñu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax bu ñu ko defee budget ñu am loo xam ne rek pour culture bi la dafay am solo trop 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 ay dëkk yi nga xam ne ñoo wër xombal muy Kaka ak feneen ak feneen ku ci ne dafa nga xam ne culture daf ko am ci maire yi daf ko am ci ay autorité surtout nag ci maire yi loolu lañ ci bàyyi xel bu baax. macha allah lu dañuy demandé dañuy ñaan loolu suñu droit da ci am kii. dëgg la kii fi dafa am ci lu budget bu am kii fi da ci am. dëgg yàlla dëgg la soit ñu jox leen ko wala ñu bañ leen ko jox. loolu nag dama ko naan rek bu ñu def ko rek. bu ñu def ko. macha allah xam nga daal culture am na solo ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. macha allah tey bu anniversaire ñu defal la dara dëgg la mais tamit am na loo xam dafa am solo te dañ ko am ñun. dañ ko ci bokk dañ ko moom muy suñu wareef bi suñu cër. il faut ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci macha allah waaw am na solo. am na solo xam naa autorité yi ñu ngi lay dégg nañ ci bàyyi xel ñu bàyyi la rek nga dellu si jabar bi vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax. merci voilà Pape Diagne la woon xam nga moom vraiment comme ni ko waxee léegi xombal rek mooy li ko ñor franchement saa yu ko rajo bi soxla dafay xam naa ne bu ma ko waxee ba léegi mu ngi toog di ma xaar donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. mu nekk mu wax lu am solo ah culture bi yëpp il faut xombal bàyyi ci xel parce que tamit li ñuy provoqué seen budget yi li nga xam te ne koy jàppale wàllu culture. bon en tant que artiste ñëw nga jox la enveloppe la dimbali ko c'est bon baax na mais tamit ci budget yi ñu ciy prévoir boo xam te ni culture bi moo koy tax a jóg ñu leen ciy jàppale bu baax dina ci am solo bu baax a baax. Thierno Pape ñu diggu son rek laataa ñuy jëli galas su fekkee jàppandi na galas ñu